Alors nuyu naa leen Madiambal Diagne est encore condamné ginnaaw nag bi mu amee problème ak ki nga xamante ni nii moom mooy le juge Souleymane Teliko bi nga xam ne moom moo jiite woon Union des magistrats du Sénégal muy UMS. Madiambal Diagne nag dafa waxoon ne Souleymane Teliko dafa am benn rapport Union européenne boo xamante ni nii daf ko épinglé woon ci ginnaaw bi nga xam ne ci lañ ko yónnoon benn mission extraordinaire ci l'affaire ki nga xam ne moom mooy Hissène Habré. Le 17 juin 2021 ci lañ ko condamné woon par tribunal correctionnel bu Dakar ñi ngi ko condamné woon nag 3 mois de prison avec sursis maanaam 3 mois yoo xam ne du ko tëdd ak 600 000 de francs yoo xamante ni nii amende lay doon ak 5 millions de francs CFA yoo xamante ni nii daf ko war a jox ki nga xam ne moom mooy le juge Teliko pour dommages et intérêts. Donc ginnaaw loolu nag dafa demoon cour d'appel donc pour ne moom d'accordul ci àtte bi nga xamante ni nii moom la ñu ko àtte parce que dafa jàpp ne àtte bi jaarul yoon. tey nag ci lundi ji 17 tey ci lundi ji donc je pense que mu tolloog 17 février 2025. je pense que àtte bi ñu ko àtte woon aussi exactement nekkoon le 17 aussi juin 2021 ki nga xam ne nag moom mooy parquet bu cour d'appel dafa confirmer li nga xamante ni nii loolu la tribunal correctionnel bu Dakar jëloon le 17 juin 2021 ngir ne Madiambal Diagne 3 mois de prison lañ teg ci kawam yoo xam ne du ko tëdd 600 000 francs yoo xamante ni nii amende la ak 5 millions yoo xamante ni nii dommages et intérêts lay doon. kon nag je pense que dama gis ne xëy na donc ñu bëri waxuñu ci te xëy na bu doon keneen rajo ak télé yi bëgguñu rey wax ju bëri ma ñëw nag pour fàttali leen ko rek pour ngeen xam ne Madiambal Diagne waxam ju bëri ji yëpp tey dañu confirmer condamnation bi pour diffamation contre juge Teliko. donc di leen fàttali ne juge Teliko boobu sax actuellement nii may wax ak yéen moom moo nekk directeur général général de centre de formation judiciaire. donc information boobu laa ñëwoon pour indil leen ko jaa ngeen jëf.